أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci sa njëriñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci secret Khouraychin di secret Khouraychin bu ama am solo ci wàllu ubbiku di secret Khouraychin boo xam ne ñu ngi ko tëgg ci Fatiha muy secret bu bari njariñ lool képp ku yàlla dimbale ba nga def ko incha allah suñ borom dina la defal ak ubbiku bu baax a baax a baax bala ñuy gën a sore ci secret bi rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp soo aboneegut boo aboneegut ci seen bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu ci xaar moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew fu man di nekk rek mën nañu contacter incha allah boobaa dina leen defal seet wala li saxaar gu leer nañ ñi incha allah rabbi mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def dañoo bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi tamit mën nañu contacter mbokk yi ñu leen di fàttali ne garab yi kattan yi amaat na muy garab yi mus xam yi amaat na képp ku ci teewoo rek mën nga ñu contact la garab la goo xam ne moom nekkatul li ñuy présenté léegi ñëpp xam nañ ko ok dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy secret Khouraychin bu am solo fexeel nga bindulu di ilaafi Khouraychin 7 fois mboolem miim yi ci nekk yëpp da nga koy ubbi ndax lii ilaafi juróom benn miim moo ci nekk Fatiha lii ilaafi juróom ñaari miim moo ci nekk Fatiha juróom ñaari aaya moo ci nekk miim gu ci nekk da nga ciy dugal benn aaya ci aaya Fatiha bam nekk juróom ñaari kayit boo bindee lii ilaafi Khouraychin ilaafihim yaatal mi ngi dugal ci alhamdulillahi rabbil alamin def rihrata shitaa'i wa sayfi noonu nga koy toppee ba miim yëpp jeex nga fexe nga def ko juróom-ñaari yoon li ilaafi Khouraychin ilaafihim alhamdulillahi rabbil alamin rihrata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayt alladi athamahum ñaari miim nga dee rahmaan rahim maliki yawmi diin noonu nga koy toppe ba miim yëpp jeex boo noppee nga jël saafara si nga xooj ko wut parfum bu neex lool nga def ko ci boo noppee ci loolu nga sangoo ko juróom-ñaari fan yu tegaloo boo ko sangoo ba saafara si jeex nga sarate tàndarma képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la nga abonné ci seen bi ta nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.